aoudu billahi mina sheytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay man nekk ñëw ne di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen jàmm ne fii ci Daaru Salaam si faaw ziar nañ leen bu baax a baax a baax a baax. sëñ Cheikh maa ngi lay ziare yéen a ngi waxtaan ci maanaam mbir mu doy war nag maanaam koo xamante ne ni maanaam loolu waa ji wax xaw président Amérique la xaw ma maanaam bëgg a génne ay nit de ñaare des na ko bëgg a génne mu am lu mu def ba kenn du ko génne. li may joxe nii nag dinaa ko joxe ndax kuñ bëgg génne ci réew wala kuñ bëgg génne ci kër wala kuñ bëgg génne ci place lépp mën naa nekk mën na cee dox. waaye bari na nag la ca des nag maanaam mag ñi daawuñu ko nangoo génne ndax lii am na ñoo xam ne nii mën nga koo def ci kër jàmbur wala place jàmbur mu bëgg laa génne su la génne xam nga yooyu baaxut. waaye ku ne ci am réew daal boo ko defee te maam ñu bëgg génn immigré yi ñoo tax ma koy wax ñooñu nag bu ñu ko defee dañ ci am barke. wala def sax tamit soxna nag nga bañ sa soxna génn sa kër wala soxna si dem ba yàgg bëgg la andil ay benk ñenke bëgg génn kër gi tamit gis na ko ci def. waaye li ci mën a am daal maaki siina fiihi abadan maaki siina fiihi abadan gis ngeen ko naa ko bind. ngeen gis ko yéen ñëpp ku ko jotoon na nga ko tasaare surtout côté bi ñi fare Amérique nga xam ne ñoom dañ leen bëgg génne lañ wax waa ju bees jooju de nee na dañ leen di génne lii nag ku ko bind def ko ci kër gi nga nekk wala place bi nga nekk duñ la fa génne incha allah rabbi da ngay bind maaki si na fii abadan benn mim lam mim ko moo jiitu mim googu nag da nga koy yaatal ba mu yaatu nga def ci sa tur yow mi bañ ñu génne la foofu nga koy sa tur nga ji def tëj ko nag. boo paree da nga koy takk ci kër ga wala kër ga bu ñu ko fa mënee gas suul ñu gas ko fa suul boo ko defee kër googu wala réew moom nga ko def ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala de kenn du fa mën a génne. kon noonu bind mi leer na da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim bu la neex nga teg ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bind baat bi yomb na maaki si na fii abadan nga tëjee ko salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim xaadimu suleymaan bàngo gis ngeen ko dimanche. ajjuma talaata àllarba alxames ajjuma samedi bu ko defee nag loolu boo demee da nga koy def téere nga laxas ko ba mu sew nga def ko ca kër ga nga dëkk bu dee yéen ñi fare Amérique la te bañ ko leen génne ngeen def ko foofu seen kër yi ngeen dëkk wala seen néeg yi ngeen dëkk mooy ngeen ko def téere ngeen takk ko ci biir néeg bi lii moom du ci wér a wér la du ci wér a wér maa ngi leen siyaar baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.